voilà nuy naa la internet yi à travers la chaîne Def 4 Pro ngi ànd ci seen xarit seen sister seen doomu ndey tey nag ma ñëw seet si ndaanaan bu mag ndaanaan ci biir ndaanaan daana bi nga xam ne ay woye macha allah muy kan muy Soriba nuy naa la. maa ngi lay fay sister di leen ziar di nuyu waa Def 4 Pro yëpp waaw ka di rafetlu invitation bi seen teewaay fii donc di nuyu di jàmmal ñëpp daal di ñaan jàmm Sénégal ñaanal suma yàlla na ko yàlla yërëm ak ñu jiitu ñëpp te yéexee ñu nekk ci hôpital yi yàlla yëkkati leen ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yàlla génne leen ñu bañ fa dellu di ñaanal suma staff yëpp di nuyu suma soxna njaboot gi yëpp maa ngi leen di ñaanal suma frère Ablaye et waa LSD Record tamit maa ngi leen di ziar bu wér di nuyu Sadi bu borom Dama construction ak fan su Soriba yi voilà kon nu mu ko waxee yar na jaamu yàgg mais tey Soriba 8 mars bi tey noo ko dundee nag bëgg naa xam ne yaa tooga sa jabar wala yaa ko baleel wala yow yaa fóot wala. waaw comme niñ koy defee d'habitude rek mu 8 mars moom journée moom man li may wax rek tout le temps li nga xam ne mooy Saint-Valentin di sargal jigéen tamit chaque jour dama koy dund chaque jour moom laay dund ci suma biir kër donc jigéen moom dañ ko war a warmal di ko sargal et di ko yërëm fu ñu toll di ko bégal tu vois ñun tout le temps dañ koy dund moo tax bis bi bu ñëwee c'est vrai que c'est bis bu spécial la mais tamit dañuy yokk rek lañ daan def comprendre que bu ñu xëyee mën nañu bale comme mën nañu defar kër gi comme mën nañ ko ne tey toogal ñooy def lii wala génn wutali ko kaddu te ñëw xam nga yooyu tamit guddi gi mën nañ ànd génn xam nga bégal ko tuuti mu defulewu donc ñu sagal ko daal loolu la am quoi. voilà Soriba pour nit yu la xamul dëgg si résumé bu gàtt kan mooy Soriba. waaw Soriba benn taalibe la bu nekk ci musique juddu ci benn famille griot manding qui pratiquait la chorale depuis la nuit des temps et que mu bokk ci sama deret ma juddu fekk samay maam di ko def man ma koy def di jouer chora donc ba 2011 ci laa commencé ma carrière professionnelle génnee fi li ñu naan Espéranza 2012 fin 2012 ma génnee CLC bi voilà ci la ñu xam kan mooy Soriba quoi. Soriba tey ñu gis la nga choisir def musique parce que tey rab baa ngi fi mannequinat ba mu ngi fi aussi làmb ji tamit mu ngi fi wala yow da ngaa ragal dóori wala. pourquoi nga cité mannequinat. mais tey mën nga def mannequin wala mënoo doon mannequin vu que c'est stylé et tout mënoo nga def mannequin non macha allah. parce que d'habitude ñi boo ñoo koy def quoi merci yàlla suñu borom bi ma ko jox waaw sama ñaawaay bii nga naan mu mannequinat bon non lamb du nit ku nekk comme li may wax rek deret moo ñu sonal bëri rek laa mënoon rek laa doon def sama àddina waaw. wala moo tax nga daw. bëri mën naa ko njàpp mënoon naa def comme mannequin mënoon naa nekk mannequin et mënoon naa nekk footballeur ndax mënoon naa football xam nga et mënoon naa ko nekk leneen mais deret tôt ou tard ca nga jëm deret moo ñu sonal ñun ñëpp. mais aussi lu ma la bëggoon laaj mooy album bi tamit parce que Soriba bañ la dalee di lay dégg dafa yàgg dañoo bëgg a xam ne Soriba dafa amul xaalis wala Soriba album dafa cher wala. macha allah loolu da nga koy wax ku musul am album bu muy gën a metti sax laa ko génne asama ak léegi am tamit boy génne album te kenn xamu la convaincre kenn yaa ngi door a ñëw kenn xamu la nga ñëw indi album booboo gën a metti que yàlla def ma indi album bi nit ñi accueillir ko comme xam ma ci kontaan ma convaincre leen donc tey c'est facile ma génne album parce que ñëpp xam nañ ma te ñi ngi yàkkamti sama album génn mais loo gis rek lu ñor danga koy togg man yabuma sénégalais su ma neexoon chaque année ma génne album mais togg bëgg nañ diversité ci suñu musique bëgg nañ yeneen xeet touche bëgg nañ liggéey loo xam ku ko dégg dina xam ne lii jox nañ ko gëddam lii am na beneen couleur lii bokkul ak tout le temps la ñuy dégg donc am na yeneen couleur quoi yeneen touche loolu moo tax attente bi mais pare nañ presque daanaka. léegi mën nañ xam album bi kañ léegi. waaw te loolu dama aw ma droit wax xaw ma ci ak man mii di wax ak yow xaw ma kañ lay génn dëgg yàlla. voilà léegi nag ñu gis nga génne benn single bu nice bu tudd Ndeela macha allah ñu si def lu nice ma gis xale yi ñu si def snapchat yu baax ñu gis ne di nga si rendre hommage ki nga xamante ne moo sa jabar pourquoi choix boobu. waaw parce que nit boo nekk ak nit mu metti mu muñal la parce que musique nit ñi dañuy réere mbir muy xarit moo xam muy àndandoo moo xam muy fans
temps dañu bëgg gis ngay comme mbër bi rek ngay daan di daan donc am na ñoo xam dañ lay toppee daan bi ngay daan xam boo di commencé daanu ñu dem bàyyi la et am na ñoo xam ni toppee dañ lay bëgg te yàlla tax dañ lay jàpp te yàlla tax donc tey mun nañ jël beneen décision ci musique mais ñun fii lañ bëgg a dem bu fekkee dañ bëgg a dem fii va falloir ñu taxuñu liggéey parce que si on veut descendre dans les artères de l'industrie musicale il faut savoir innover innovation bi nag mi ngi nekk ci temps ak espace yi nga mën a étaler sa vision et que ñu décider ne li ñuy def kenn dàquñu ko mun nañ def comme ni ñëpp tout le temps ñu nekk devant la scène di buzz mais mujj bi ñu bëgg a xool fi sunu papa yu suñu dur nekk tey ñu bëgg ko dépasser loolu dafa laaj liggéey bu bëri ci yeneen technique yeneen xeetu division rythmique yeneen xeetu aspect technique yooyu noonu yëpp il faut nga liggéey ko nekkul looy tëdd di nelaw di am wala di jóg di nekk di buzz àndul fu nga dëxoo ñu liggéey ba pare loolu mën a ñëw attaqué léegi nit ñu comprendre loolu dëxe ñu nga ñu gisaan chaque année may benn single du ma topp sa promotion pour wan ni fan si ñi ngi fi way baa ngi fi waaye dañu nekk ci liggéey pareeguñu mais donc comme li may wax rek am na ñoo xam duñu comprendre dañuy jàpp ni pare nga ci wala yaa ngi à côté ama ñu jël seen yoon comprendre nga donc ñooñu doo leen ko jàppee mais xam ne lii moo la indi woon ci ñoom waaye tamit àdduna noonu la comprendre nga ku xamul mais nekk ak nit yoo xam ni peut-être dañu dafa metti ñëpp dem ñu toog gëm ma gëm sama idée gëm li nga xam ne mooy vision bi ñu teg ànd muy metti ñu ànd ci ak man di xeex rawatina ba benn ci sama soxna am moo tax tey bi ma indee Ndeela rek ma rendre ko ci hommage woon ni ko kontaan naa ci yow te mérite la tey tamit ñu gis ci biir clip bi que sa jabar moo tourné clip bi te soo seetloo ñu bëri duñ nangu affiché seen jabar yaa moo tax nga affiché sa jabar ñaawul moo tax ñaaw te moom laa bëgg avant tout loolu métier la woon top modèle la woon ama tey bu fekkee ni dañu def Ndeela mu rendre ko ci hommage ba pare ñun style bi ñu soxla ñu mu nekk ci moom pourquoi pas moom mu tourné ko ci professionnalisme côté liggéey la parce que d'abord man ak moom ñooy liggéey ama mais bon ma def choix boobu noonu gaa yëpp waxtaan mais pourquoi pas ma tourné ko mu tourné clip bi et que mu jàll wane ni benn suma jabar nekk na koo xam ni bu neex a présenté la dëgg yàlla macha allah et sant naa yàlla bi mu joxee soxna su mel ni moom voilà on a l'impression que yow dangaa nopp sa jabar tellement que gis nañ ne que yow amoo ménageur vu que sa jabar moom mooy sa ménageur léegi ñu yaakaar ne est-ce que loolu tamit di indi blocage sa carrière blocage ci ban côté peut être kan ñaanu ko yàlla parce que tey mën nga am problème sa jabar ñaanuñ ko yàlla comprendre nga laay waxee non xam nga loo gis rek kii la conviction la loo gis rek ñun dafa am loo xam ne ñaanuñu ko yàlla comme li nga wax wante ay on est des responsables te xam nañ tuuti àddina comprendre nga tey ñaanuñu ko yàlla bu ñu demal ba nekkatuñu dañuy continuer liggéey man ak moom parce que métier boobu la def communication la def bac plus 3 la intellectuel la xam na li muy def bu baax comprendre nga donc suñu liggéey man ak moom ça n'a rien à voir ak suñu vie privée ça n'a rien à voir ak suñu foyer au contraire da koy gën a neexal et que day gën a rafetal ànd bi quoi waaw voilà Soriba on a l'impression que da nga nekk ci course parce que bañ la dalee yàgg nga génne benn single bu tudd Ndeela yàggul ñu toogaat tamit dégg ne Soriba day gën a day waajiwaat génne benn single waaw c'est normal parce que gëj naa ci marché bi boo xoolee 6-7 mois ci ginnaaw laa jëlaat premier album bi ma def ko live boobu la nit ñi waroon xam ni Soriba am na lu muy wàcc ci laa def live indi sëñ Fallou dëggaat seyel sëy bi ngeen gis fi ma indiwaat Espéranza bi def fii fas na sër ba dakk feeru law bi wuy yaay mu may maas xama mu toj fii comprendre nga donc ci la gars yi waroon xam ni kii dëggaat album bi live maye ko comprendre nga donc am na leneen lu muy waajal boobu maa ngi waaj sama album maa ngi bëggoon wax ni fan si Soriba bi ngeen xam Soriba buy woyoon lii mu ngi nii tey waaye ci anam bi la ko wayaati waaye xaar leen leneen di ñëw moo tax Ndeela ñëw xàll yoon bi ñu ciy sant yàlla bu baax di ci gërëm sénégalais yi nga xam ni accueillir nañ ko jotuma ci benn critique wax dëgg yàlla bëgg ko bëgg ma yërëm ma bëgg ma jàppale
voilà Soriba soo seetloo que artistes yi yëpp maanaam mbalaxmaan yeeg rappeurs yi ku si wax rek dañuy naan ay grand théâtre war a Sorano mais est-ce que yaa ngi am xalaat boobu. bon parfois damay dégg gars yi di ko wax ay grand théâtre moo gën a neex a feesal parce que mais réussite bi moom solo mu nga dëgg grand théâtre mu fees nga am xaalis te amul réussite may gis ñu ne fees na rek réussir na ko noonu réussite grand théâtre ci ñetti aspect la tënk d'accord grand théâtre salle de spectacle booy def grand théâtre moo xam Zénith ngay def moo xam Bercy ngay def ay salle de spectacle kon kii ñëw toog di seetaan spectacle la war a gis du début à la fin ñaareel bi mooy grand théâtre su ma nee moo gën a neex a beneen aspect bi moo gën a neex a feesal mooy grand théâtre say maam say mère ñi nga xam ni xale yi sax ñi am 14 ans 12 ans 11 ans dañ fay dem ñi nga xam duñ génn guddi duñ am ñu accès ci boîte say mbokk ñoom ñooy ñëw feesal grand théâtre parce que événement la par force dañuy déplacé waa Bandi ñëw waa Kédougou waa Tamba ñoom ñëpp waa Gambie ñëpp déplacé day fees troisième aspect bi mooy may dikkee dem gis benn comme suma Cheikh Ba directeur impôt domaine tey par exemple mu jënd ay blocu ticket jox la nga jël bloc ticket yi may ko nit ñi am na ñoom sax yaa leen passé pour ñu ñëw sama soirée sax du ma may entrée du ma may benn entrée parce que dama gëm ni kii jóg di ma ñëw seetaan sama musique moo tax mu may seetaan donc bu ma gisee sama salle 5 personnes mu leer ma dañ dagg ngir sama musique loolu c'est une fierté moo gën ma gis salle bi day def 100 personnes comprendre nga salle bi fees dell après ñoo xam ne da nga leen may ñoom ñëpp ticket forcé leen pour ñu ñëw sa soirée nga tourné après doo xam looy wax sa ay musiciens man néew ma ci naxante boobu comprendre nga grand théâtre c'est quelque chose boo xam ne lu ñuy préparé la bëgg naa su may dem grand théâtre ñëpp daw jëndali seen bopp ticket ñu jëndee seen ticket ñëw toog ma préparé pendant des mois pour offrir leen spectacle mooy leen njëkk ci sunu culture njëkk ci histoire maanaam ñu ñëw seetaan spectacle du début à la fin mais pas li may tëgg soirée rek muy di ko grand théâtre mu fees am spectacle loolu mooy réussite bi. voilà gars yi kon ñu ñoo ko déggandoo mais am na loo xamante ne aussi duñ ñëw ba dem te duñ ci waxtaan lan moo ñu boon bon loolu mënuma ci jàllaat parce que tontu naa ci ba sonn may maan ça fait maintenant 7 ans comprendre nga def na 7 ans lépp solo mooy misaal bu ko yàlla di indi ci nit wala yàlla bëgg la defar am na fu mu lay dugal am na natt bu mu lay teg yàlla yëg ku mu ci doon am na yoon bu la yàlla di jaaral bu nga jàng ci àddina jàng nañ ci àddina ñun ñëpp et que tey américain bi day moom mooy def toj-toj pour dem prison pour def buzz ñun daluñu nattu la bu yàlla ñëw xam nga yàgg ñu fa comprendre nañu bu baax ci suñu diggante ak suñu borom luñ ci war et que àdduna nu muy doxee et que def na ma beneen Soriba et que bu doon keneen day xàddi parce que après regard yi dafa changé mu metti woon trop mais comme li ñu wax rek yàlla rek a jërë wóolu moo jërë gëm te moom moo mën a leeral comprendre que fekk nañ ma ñi dañ lay dégg ci nangam yóbbu ma ne dañ may téye def enquête léegi def nañu enquête bàyyiwaat nañ ma ma ñibbi sama kër da nga dégg dama taxaw tribunal ñu jugé donc def na léegi 7 ans léegi 7 ans yooyu noonu mu def tey ñu bëgg ci toog débattre ci loo xam ni 7 ans la ci ginnaaw pour man amul sens parce que merewuma ci kenn damay jàpp ni nattu la bu ma war a dund naa ko am naa ci jàngat tey démb doon tey bu ma ci nar woon jaar dinaa ne yàlla jaar leen foofu ndax li mu def ci man bëri na waaw li mu def ci man bëri na trop te wan na ma ni gëm yàlla rek mooy am na ñu doon wax carrière am yàlla xale la su may 30 ans bu ma tee si rayam am ñuy wax carrière
allah en tant que célébrité tey dama lay laaj tey soo gisoon président de la république tey lan nga ko wax si intérêt sénégalais yëpp néew ma la loo xamante ne sa intérêt doom la wala sa intérêt famille mais intérêt sénégalais yëpp. bon xam nga sénégalais yi bëri nañu intérêt ku ci nekk te munoo satisfaire ñëpp parce que sénégalais yi ñu waxante dëgg dara doy leen du dëgg président jaar na fi ñu xas ngañ wàcce fal keneen bu ñu falee keneen dañuy tàgg ki ñu bàyyi ñu demaat ñu wàccee kooku fal keneen tàggaat kooku wàccee consort yeggali parce que nit mënul def lépp te it affaire bi escalier la laay day ñëw def li mu mën après Macky Sall la ñëw xaw a yeggali après keneen day ñëw xaw a yeggali dem ba keroog muy mat du dëgg man du ma wax président lu mu mën a apporter Sénégalais yi dama naan Sénégalais lu ñu mën a apporter Sénégal su ma nee Sénégalais li ñu mën a apporter Sénégal président mi ngi ci biir mooy ñun ñëpp dañuy judd di ñëw ci àddina indaale wu dara yaramu neen président yorul tekki doomu aadama ministre yorul tekki doomu aadama kenn yorul tekki doomu aadama moo yor tekki boppam ci kàttanu yàlla ñu demoon nga xam lan moo lay indi si àddina man mission moo fi man bu ma xëyee li may def mooy jàng métier liggéey di teral sumay waajur am moo jugo rafet su ma ko fekkee ci président bu ma teewee kenn du ma toppatul sama njaboot kon foog ma jéem góorgóorlu def dara président li ma koy conseil bi ma ko mën a jox mooy moom it mu liggéey liggéey bi mooy ñi nga xam ne jàng nañ ba am seen diplôme jéem leen wut fu ñu casé ñi nga xam ne nag dañoo xëy amuñu métier amuñu benn xam-xam ci métier bëgg ne président liggéey amul ci dëkk bi ñoom lay condamné wala parce que li mu tax ma leen di commandé seen waajur lañ war a condamné wala ñu condamné seen bopp bu juddoo jàngoo say waajur la boo amulee métier say waajur la wala ci yow te mun naa ne sax say waajur sa doom bu bañ a jàng métier nga bañ ko jooylu bu màggee yow lay jooylu kon ku judd ba màgg ba dem ba toll ci benn âge amuloo métier kooku du président yoonu président nekku ci président la li ma ko wax mooy ñi nga xam ne jàng nañ ba am seen diplôme moo xam liggéey nañ ba am seen diplôme muy menuisier bi am diplôme am mécanicien ak consort ku munti doon ki nekk université nga ànd ci ak kan ak seen doomu ndey seen sister seen xarit di leen wax aussi ngeen abonné ci suñu chaîne bi nga xamante ne moom mooy Defkat Pro bu ko defee di nga mën a suivre sama émission bi nga xamante ne mooy Mic Open na nekk na émission bi nga xamante ne macha allah day dajale ay célébrité yëpp képp ki nga xamante ne bëgg nga ko gis wala nga bëgg koo dégg dinaa la demoon ba këram daal di la ko indil di la indil ay actualité kon gars yi danaa leen rester connecté sur la chaîne Defkat Pro avec Aïda tout est possible.